بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك غربو وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سن بوك سن خالد محمد البصيري نيوات نيو تي بنين جتاي ببيس تي وقتاني لنغا خمني موي تفسير وانت تفسير لا يوصح نك في تفسير جتاي تفسيرو نيقتصار يو خمني تانيس نكو نيوركو تفسير بإذن الله تعالى. نيقتصار يو موي بيتنجك سورة القمر تموي سابي كماسي اقتربت الساعة وانشق القمر بجتوب موي سورة الرحمن تموي سار بكماسي الرحمن علم القرآن نتلو سار بموي سورة الواقعة موي سار بتاملي إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. كن صار بو نيوك بي سي لي نيو بروغرامي لي كوماسي تموي سورة القمر. سورة القمر يالا نجي سي واخ دغور بوبو ييفيري اك سينو ويدي سوت نك ييفيرو مكه وانت يلا سبحانه وتعالى مني تي نبتلي اي خيو خيو يوننت نيوم اك سينو نيت يلا نبتلي نامو ديس نيت ньо نيغا خامنو ньо ويدي يوننت يويه يلا سبحانه وتعالى مني تي نبتلي اي دوغالام ييغا خامني اك اي خيوالام اي خيوالام اك اي دوغالام ييغا خامني موم لا بروغرامي تي اي جامام وانت يالا مي نتي نيتالي موجوب ييغا خامني دانيو كو راغال. كون ني كوماسي تي ساربي ساربي نك واتي مكه لولو مون كيم دوكو ويرنتي لطخ ندخ ساري واتي مكه سيني اي دافا غات دافا غات سيني اي دا غات نياره بو مناس نيوي مناس اك دي واخ اك ньо خامني دانيو دغور بوب اك دي واخ اك ньо خام دانيو ويدي لانك نياره داغي غاتال واخ شي خمغا كو خام دافا دغور بوب ak ko xam dafa fitirlu ak ko xam ni dara munuko jariñ ci wal du ci warat du ci war du ci yedd du ci war du ci nga koy xup dara koku say wax nay gatt ci mom non seulement wante say wax na deugar ak wax ju deugar ju gatt bayiko nak muy xalat ci wax jojo. بوسيت لو سورة القمر nga xamni مكة la wacce kenn du ko werandi lutax ndax nimu wacce la nimu wacce dañu wax manam dañ ko xass commencé wante buñ paré ci سورة القمر
ñu continuer dem ci sourate ar-rahman paré dem ci sourate al-waqi'a buñ ci paré insha allah rabbi dañuy yex ci kaw bu ko fe ñu jël sourate at-tur sourate az-zariyat ak sourate at-tur ak sourate an-najm kon muy juroom ben sar yo xamni yu yema la yu mak yu wacce makka yu wacce makka yo xamni sar bi ni mi waxe ay uslubam ak ay maani ak ay kalimatam ak ay ayatam yu gatt mo lay wanni sar bi ndax te sar yi nga xam ño wacce makka moy upp ay xup sar yi wacce makka moy upp di xuppe moy upp ay menace moy gëna gatt ay ayat sen ay kalimat moy gëna deugër xam nga manam iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur xam nga fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur khush'an xam nga yal niul khashi'atan absaruhum tabani khush'an absaruhum يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول كافرون هذا يوم عسير خمغني خولا يوم عسير لولا نك فوقنا أم تفكك بلاغة فوقنا مصك بلاغة بباخة باخة باخة من نخم دق دق سار دي دقر جيمو دقر أي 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 كلمات نحكي مو مينغوك وحق نملة يفيري ماك momi ngok wax ak ñu melni yeferi makka te lolu dana feñ ci bir tafsir bi insha allah di ñaan yalla mu may ñu al ikhlas ci wax ak ci jëf wante yalla defal ñu tiyaba tafsir bi nga xam mom lañ tafsir jublu wuñu ci lulu rek nit ñi xam al qur'an nit ñi xam yalla subhanahu wa ta'ala lim ñi wax ci alquran mo xam mu ñukoy digal mo xam mu ñuy téré mo xam mu ñuy nekkal ya wéssu kon mo xam muy ay bég muy lo xam da ci bégal ñiko ragal mo xam muy lo xam ni daf ci menacé ñi nga xam ni ñoom ño ko wéddi ak diko moy bismillahir rahmanir rahim wax nañ ko waxatiko manam tafsiram jituna ci sar yi nga xamni tafsir nañu len sur nak sar manam suratul hajj bi nga xamni mom lañu mujjé tafsir iqtarabat as-sa'a iqtaraba batu iqtaraba min qaruba xama yalla newul qarubat as-sa'a yalla newul qarubat قربت الساعة وانت فاني اقترب خمغا قرب اك اقترب نيو بوك معنى وانت اقترب معنى مو غنى جفل مو غنى فدالي مو غنى كلو دغر مو غنى كلو فدالي مو غنى نك لو غنى جيغي مو غنى جيغي تيجي بوني قرب زيد مني مثلا زيد جيناما واقترب عمرو مني كون عمرو اك زيد بان موما غنا جيغي عمرو موما غنا جيغي نخ اقترب تي عمرو لاكو اتيليزي قرب نا ما اتيليزي كو تي زيد دونت جيغيناما وانت عمرو موما غنا جيغي نخ اقترب لا سي واخ موتاخ بوروم خا واخ لي واخني زياده المبنى دليل على زيادة المعنى قلنا لجي اقترب في أمن زيادة مويلن مويتا مويتا تابي
همزه وصل بي اك تابع وانت تابع ناخ همزه وصل بي سكون جي موتاخ مو نيو وانت تابع بي تي دوليكو ليغي كون دا فاي فيت جالي جيغي جي ساعه جيغي وانت لولو كاج لا بن واي داي لاج داني خمنا لي موم بوماكو ليرول بن مصطفى جوب بوكو ري وار داي ديك ني واو امام legi yenente be legi sallallahu alaihi wasallam jinni ak ñenti mer nangam ba yalla waxe iqtaraba fa iqtaraba jege gu jege lay fi bal yenente bi ne sallallahu alaihi wasallam ana wasa'a kahatayni mudadi kahatay manam man mi sama jamo ak yowmal qiyamah kom ñaar yi moy lan moy dadi junju ci baram bi nga xali mo ne ci digbi mo sut ak baramu sab bi mi sabbal moy baram mom ni wax baramu sanni kay bi as sababa baram bi nga xali mom moy benen baram bi na sababa moy manam bim ci djublu moy baram bi nga xamni mo teggu ci baram bu mag bi baramu deeb ñaar yoy gisu ni den yonenti bi ni comme ñaar yi kan li den waata da ngay laaj ni kon boba ak legi ad yi mu am nak wa legi lol bokoy tont da nga nan li dess manam jamono yonenti bi li dess ci aduna bi jamono yonenti bi sallallahu alaihi wasallam ba الاخره دي نيو بو سيتلو جامونو جوجو جامونو جو غات لو جيغي جيغي لا والي كون لي جامونو جي نا كون لي واخ جوني اتا نين سيمير موم خاوما كان لا ادنا دي توكي دي يالا رك كو خام وانت اسكو دي نيو دندات ادنا بي دا سي نيكا جوني اتا نين سيمير بوكو كومباري جامونو يينتي با يوم القيامه boko comparer la wessu kon jamono yenenbi sallallahu alaihi wasallam ba yowul qiyam dara lu jege lay don mato yenenbi sallallahu alaihi wasallam dani innahu lam yabqa min ad-dunya bin nis manam lam yabqa min ad-dunya illa kama baqiya min yawmikum hadha manam boba dañu nekkon muy heure bo xamni heure takusan manam bi jant bi di so sax nak beuru taksan ba jant bi so legi digeunte ba jant bi di so ak ba bis bi di jeex lolou digeunte bobu xam na lolou dara ay heure yu ndaw la wa yent bi sallallahu alaihi wasallam dani li def ci aduna bi dara def ci ludul lo tol ne li nga xamni mo def ci bis bi lolu boko comparer la nga xamni mo jitu yani bin nisbati liman sabaqakum boko comparer la jitu xam nga jamono yent yalla nuh ay jinni ak lu ndan dundu ke xam ay jinni ak ha le sam ben way rombu jamono yent yalla nuh ben way rombu na ben mer ben ku jigen muy joy muni lutax ngay ñu ko lay joy muni man dama amone sama domu gatt fan lol mom dafa judd rek lay sam daal di genn aduna gatt fan munu ko ñaata at la amone muni juroom ben témir afrik la amone xawu juroom témir af dog la amone daal di genn aduna de mana ci ndaw way koko niko ab yonenta ngi ñew ab yonenta mi ngi ñew xéetam seen dundu li ci ëpp djurum ben fukki ak djum ñaar fukki comme ni ko yentou bi alayhi salatu wassalam a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 lawsaniko soxna salaniko hadihi aj'alaha fi sujudin wahid muniko djurum ben fukki ak djum ñaar fukki lolou le ci ben sujud la koy def wa legi jamono yoy ak jamono ji ak jamono yentou ba yowul qiyam nga xamni bobu dundu jinni ak tudara ci ñom kon boko comparer ak la jitu da nga gis ni aduna bi li ci dess waxuma la ñun ñi baba aduna tukki de lool mom dara dess ci
waye jamono yentib bobu adina tukki la wax day gis ni lolu lu lu nawana la lu manam dir la bu gatt motax yalla nay fa hal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha ashratuha yawm al-qiyamati faqad jaa ashratuha manam sa'a yawm al-qiyama ay mandaragam ñewna ay mandargam ñewna bokuna ci ay mandargam moy yalla yoni gi mu yoni yonti bi alayhi salam ak yonti bi ni mu teje nu bu wa manam khatamun nabiyyin amatul ben yonti bu ñew jeexna bamu fi jige jeex amatul ñewatul amatul ben yonti bu ñew di nek ab yonti amatul te dotul am ko legi yonti kagn la dok yonti ma nga dok ba gaday gi amé man ab yonent nubu wa ma nga jeex ba gaday gi amé fukki ak ak ben ca nya ca fukki ak ak ca fukki fan ak ñaar ya ca rabi' al-awwal bis bobu la nubu wa jeex amatul kon bo setlo da nga gis ni manam dir la bu digant bu gatt متخيل ني اقترب الساعه اقترب على وزن افتعل اقترب جينا لول الساعه يوم القيامه يوم القيامه الساعه وانشق القمر وانشق القمر انشق خرنا القمر ويري لكن دا غاي لاج بان ريلاسيون مو ام جيجك يوم القيامه اك خر ويري مانام بوبي ييفيري مكه دا نيو نيو تي محمد تي يونتي صلى الله عليه وسلم نكو يا محمد دا غاني اوي اب يونتي وا لغي اندي ني لوي وانني يونتي خمغ ني دا نيو دك بوب دا نيو دك القران الكريم القران الكريم موي لي غنا موي لي غنا تيكسل اب يونت موي لي غنا تيكسل ني اب يونت القران الكريم موتاخ بيالا نلي موتاخ بي ني يونت بي نكو انديل نيو يونت موم مونتا اندي كيمام موم مونوكو انديل بوبام من تلقاء نفسه دي مونوكو متخيل يعني نكو قل انما الايات عند الله كم ثاني اياتي كو لول سي الله مغي سي الله سي الله لجي ومن مي وانما انا نذير مبين كسه من دا نيو دي لين وارات كوي وارات كوي ليرال يعني دي وارات كات بو لير ماغي دي ليرال من مي لا متخيل يعني لين اولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم لولو كي مو غن ليك كيم تان ليب خانا دويل ني مان واتينا سي يو تيري بو خامني دنج كوي جانغ سين تلي نكوي جانغ سي نيوم تا نيوم مانام مونو نيو اندي وين نو آي سي تيري بي تا يو خيرو ايجي كون ليغا اندي كولوكو جانغ فو جيري مولاي واني كون يالا لاكو جانغ كون يو يونتو wante dedet doyu len de legui nak yenenti bi alayhi salatu wassalam ndax ci ñom liñu laaj liñu ñaan liñu laaj yalla amul luy gëna yomb ak luy gëna jexé wante alquran ji ke mo gëna kemtane wëru xar alquran ji mo gëna kemtane wëru xar خرج ويري نختي ينسي صلى الله عليه وسلم قلت لنا نيكة القرآن دقل في يوم نختي القرآن نير منك كيو كم كان فوق نغا أم خم خم فوق ديقكو نقم كيموي إعجاز بكل جوانب العلم علمية معنا لب لو خمني فن خم خم لتي القرآن لولي إعجاز لتي
kon mo gëna nek kimtan lepp wante ñoom quraish comme ñoom seen bop yi da deugër ak xam seen am reey reey dañu mëna reey reey xam na ni alquran ji kimtan la wante dañu bëgg défi yaronte bi alayhi assalam yaangi dégg ñiko jox ni man dal indi ñu aya indi ñu dal luy way ni yow mi man dara ko yoon yow ab yaronte legi lekkel manam yalla ni mu lekkele iqtarabat as-sa'a wa shaqq al-qamar moy lan manam sa'a yawm al-qiyamati jegena lol wer wi xarna lol dafa melni yalla subhanahu wa ta'ala ma ngay jinjji ci xaru wer yi ma ngay jinjji ni bokku na ci mandarga yawm al-qiyama ni wer wi dafay xar manam xaruk weer dafa melne bokuna manam lima wax ni dama koy defalat dafa melne xaruk weer mom xarna ba pare xaruk weer wi dafa bokku manam yalla dafa melne lay junjini weer wi xar gi mu xar dafa bokku ci alamati as-sa'a dafa bokku ci mandal gay yow al qiyamah ni nga xamé ni bi'satun nabi yalla yoni gi mu yoni yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam bokku na ci jégué yow al qiyamah nuzulul qur'an alquran ji waccam gi mu wacc xéddi lol lepp ndax ñom ñoo mujj alquran ji mo mujj téré yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam mo mujj ci yenen tibbi وانشق القمر مانام وير وي دي مجنا نيك نياري خاج وير اك وير مانام وير اك وير خامني داغا خام نياري تاخليكو جان خلاص بن بي بن خاج ما نجا جبل قعيقعان جبل قعيقعان ابو قبيس قعيقعان نياري جبل نياري مونتان لا يو خامي نيو تي ماك متاي انت بنكو سولي صلى الله عليه وسلم بنكو سونالي تا طائف لول لور كوفا لور لول سونال كوفا لور كوفا دو كوفا ساني كو اي خير لو ني بام ديمي با nek sa tol nonu jibril fekk fa ni ko malakul jibal mom la yalla yoni ki yow malakul malakam yor afiru mbiru montagne muniko bo beugé yalla moma yoni neena gis na ni sa nit ñi ni la sa nit yi def legi nak digal na pour ma nek sa disposition loma digal rek ma def len ko bo beugé وإن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين معنام الأخشبان مولان موي جبل أبي قبيس الجبل قعيقعان نياري مونتان يويو ما تقبل لين سين كاو معنام تسلين سين كاو معنام تسلين نياري مونتان يويو كو نياري مونتان يوري ني لين غيس gis gu leer magni waya quraish xam lu wax dañ ni waaw quraish dañu wax ni wa legui nak yow legui nañ laccé ña nga xam ni ñoo tukki woon ñoom ndax seen wër xarna dit seen wër ndax xarna manam yeneen dëkk yi ni tukki won est ce ñom gis ci wër gis nañ ci asaman ci wër xat legi ñoñu après ay fan ba ñëwé ñu leen yeen ñu laaj leen ñu ni waaw ñun tay amna bi sangam ñu jekk ba yag rek wër xar ñaar ñu gis wër bi xar ñaar legi ñi nga xamni dëkk yu soré soor la nekk nak nga xamni jamono ba wër way xar ñaar jamono joju ñom ci becc la leen fekkon ñoñu nak
ndax ke jamono ji bimi xarña wer wi bimi xarñar ca makka bobu heure bu dilawon legi nak ñi nga xam ñoo sori lol rew makka ñom mën na am ci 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 beccëk lañu doon ñom ñom bo len laaje da na ñu degg suñu dara di ogi ndax ci heure beccëk la nek te li nga xam ni mom moy lolu nekkul lo xam ni lu yalla dogal la muy luy continuer dedet wante wa makka lañ ni ko laaj lañ doon wan lañu doon wan ñuy gis luy tektal ni yeenent bi sallallahu alaihi wasallam yalla ko yoni don ci alquranul karim manam alquran la ko commencé ci ci commencement ba muy diex lepp len lu ci nek ay ayat la ay mandarga ak ay kemtan yo xamni day tektale kenn yalla subhanahu wa ta'ala wante di tektal ni yeenent bi sallallahu alaihi wasallam yalla ko yoni متخيلني وإن يروا آية نيوم دي بو نيغيسه آية بو نيغيسه كيمتان لو خامني مانام لوي تكتالي ني يونتي بي عليه الصلاه والسلام يالا كو يوني بو نكو مانام داختي با نيغيسه بالا يونتي واني ويري مو خار داني اه لي دال مانام نجبار لا ريك يانغ دي ñen yi nenañ saharana muhammad dafa ñu jabar ñen ñi ni sahara al qamar manam muhammad jabar na wéri ñen ñi di wax ñeneen ñi daan wax nan leen laaj ñi nga xam ñu ñu tuppo kon xam nga kenn ku ci nekk sa motax yaani wa in yaraw ayatan buñu gisé kemtam buñ woyé ni yenenti bi yalla ko yoon yu'ridu dañuy deddu buñ deddo nak lank wa yaqulu ñi wax kon gis nga deddu nañ seen yaram légui nak ñi nga deddu ci seen lammi wa yaqulu ñi ni li dal sihrun jabar la go xamni mustamir sihrun mustamir moy jabar go xamni jabar guy dem go xamni amul ben jeexital du jeexal dara manam muhammad mo len jabar munta def lo ken munta febar lo ken jabar la guy dem rek du fi taxaw yal neena wakazzabu ñu weddi wattabu ñu top manam ñu weddi ayat yi wattabu ñu top ahwaahum seeni banex lepp luñu bëgg ci walu tiaxan seen banexi tiaxan ñu top ko yalla ne wakul amri ndir mu nek nak a mustaqirun sahla de a bi ahli alkhair alkhair wa bi ahli alshar alshar lu ci nek rek ñi nga xam ñom ño weddi ñom lay sax ci ñom moy ak dhullu wal khusran gatché toroxté ak perte ci adina ak safara al-akhirah yenen tibbi alayhi salatu wassalam ak kep ku ko top ñom seen bir mom sax la cey sax moy lan moy gagné ak yalla dimbil lañ ci aduna bi ak aljana ta al-akhirah motax yalla ni yalla def ñu bok ci top ñi top yenen tibbi alayhi salatu wassalam bo le ñu ke ñamuy duggal aljana ëlëk motax ñom yalla ne qul la قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين يي لوغي خاص نين لين خارو لين دارك نين لودول لان لودول بن سي نياري خيوالي رك بن نيو غاني لين غاناي نيو موم غاناي جيل سيني علال ديم ولا نين راي ني دا ما جيم ولقد جاءهم ذكرنا لين ولقد ولقد جاءهم يعني كلمه جاءهم يعني داكو فدل شي لقد انا والله لقد لامبي اقد بن بو سي نيك جومتواي نتي جومتوايو فدل شي لو وير مانام شي لو فدل كو لول جاءهم ديكنا لين من الانباء
ci ya nga xamni manam ci minal amba ci li len yalla di wax li nga xamni mom la len yalla di informer ci alquran ma lo xamni fihi nek na ci lolé ay chama muzdajar ak jajj lu len di jajj ma nga manam yalla subhanahu wa ta'ala yonent bi mu yoni sallallahu alaihi wasallam jox ko alquran li ci bir alquran ñom ñoo gëna dégg alquran lepp ñu dégg alquran lool nak dina leer ci bu ñëwé ci sot naj di ko fi jajj ñu baña ngeen ñu baña bokalé di len jajj ñu baña moy yalla wante nak jëri ñoo wun ci dara ta lool de loolu jajj gogu nak hikmatun ab sagesse la خيرين لموي حكمة لموي تعرف الحكمة الحكمة موي تنزيل الشيء منزلته اللائقة به تنزيل الشيء منزلته اللائقة به موي مبير نغا واتشي قوشا واتشو واي غا يل تلولي معنى مبير نغا واتشي قوشا واي بغا خمني موي يل تموم لول موي خيرين نغا خمني لو دفرك non moy li nga wala def manam non moy ni jek li len yalla di jajj subhanahu wa ta'ala ak len war hikma la sagesse la baligha mat seuk di jotal nga xamni day ñew ba jotal na li ni wara jotal lepp ak sina way nak fama tughni ma gi ci nek ma tughni man na nek fama tughni jeriñu an nuduru walate man na nek ni sama toni nuduru walate lumay jeri lol nak istifham ala wajhi at-tawbih lan kay wax manam istifham la bo xamni yalla def len yedd lumay jeri nune wax nan len ko yo muhammad xamuna def fatawalla anhum fatawalla daddul anhum walislen daddulen bayle li ñu leen dik dina leen ñewal fatawalla an motax bo jang alquran bo ñewé ba ci fatawalla anhum da nga wara tax fofu manam bul ni fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ndax te yawma yad'u ad-da'i al-akhir la yalla wax fatawalla anhum nak adina bi kon mono bolé li ci aduna bi lo xam day wax ci aduna bi diko takalé la xam al-akhir la parce que boné yawma boné fatawalla anhum yawma day mel da nga ni bu al-akhira deggulen dedet ñom yéfé buñu gi sax yéne bi sallallahu alayhi wasallam boye buñu len deggu buñu len gi sax yéfé ñom amna len doy lo sax mbugal yeneen yalla di mbugal rek lol doone sax motax fatawalla anhum deggulen fofu la wax ci yéne benen wax djub yawma yad'u ad-da'i manam ay uzkur yawma yad'u ad-da'i tudal kan yawma yad'u bisbami wo yad'u ad-da'i aji wote ka kay wote ila shay'in bir nukur pour rire ila shay'in nukur on ci yefeeri la خش عن مي اجي طرخ ابصارهم سين غيسيه سين بديا سين غيسيه غيسيه طرخ خش عن ابصارهم مانام نيوم سين بوب ني طرخ سادير يالا دا فا تودو بت نداختي اك طرخ تانغ نيت كو طرخ نيت كو طرخ نيت كو غاتيو ميغي فين سي بدي لاي فيني موتاخ يالا تودو بدي الى شيء نكر يوم يدعو الداعي الى شيء نكر خش عن ابصارهم يخرجون من الاجداث ني جن دي بايكو تا باميليا يخرجون ني جن من الاجداث دي بايكو تا باميليا يخرجون من الاجداث كانهم يمل جراد اي جرير منتشر يمل جرير تسارو xam nga njereer manam yow bo gisee njereer
ngir ngir yu bare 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 bo ci xamé ben xol fum jëmul fenn manam xol ci ben rek nga xol fum jëm da ngay gis ni jëmul fenn day wër rek day tey sax ñox rek day naw naw dali wad ka annahum jaradun muntashir muhti'ina ñuy way gaaw ila da'i jëm gaaw lo xamni force la ila da'i jëm ci wote kat ba yaqulu al-kafiruna yaqulu muy wax al-kafiruna yefeeri di wax hada tay li de yawmun bisla asirun bisla bu jafé bisla bu metti waye alhamdulillah xam yaal neewul yaqulu an-nasu nga xam yefeeri julli deeret kon yefeeri ñoonaan ñoonaan hada yawmun asir moy fi yaal dox ci alquran ni wa kana yawman ala al-kafirin asira wa kana yawman ala al-kafirin asira yaalla ngi xol sur furqan di wax ci surat al-muddathir ala al-kafirin ghayru yasir amma ala al-mu'minin fa huwa yasir alhamdulillah baal yalan ci yalla boole manam yalla yalla boole ci ñinga xamni ñom yowmal qiyamati yasir lay doon ci ñom lu yomba yomb halaka akhiri fi hada yawmun asir fofu lañ ko yamale ci jotaay ci suba insha Allah dinañu ñew wala ñu xol benen waaw suba insha Allah bi izni ta'ala ndax kay ñet saari dañ koy manam bu ngeen bëgge ñet saari ñu def ko bis bu nekk ndax tani tafsir la bu ngeen bëgge ñu koy def ci semaine bi ay fan ndax bu ko defé ñu mëna nga xamni ñom ñoy deglu di jariñu ñu mëna muraja'a deglu wat ko jariñ ci bu fekente ni lool nak bu ko deglu ben ñoo dang ko deg loolu kon bu boba man ñi def bisu nek lool dal mi ngi aju ci yeen wa gurubu waqul jal haqq wa zahaq al batil innal batila kana zahuqa kon fofu lañuy yëm insha Allah rabbi ba ben yoon ñu continuer suñu sar bi wallahu a'lam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته